asalaamaaleykum chers sénégalais maa ngi leen di siyaar dañ jox seen wàccuwaay may ñaan rek ngeen topp vidéo bi jusqu'à la fin s'il vous plaît topp leen vidéo bi jusqu'à la fin parce que vidéo bu am solo la di ñaan yàlla suñu borom mu def Sénégal jàmm bàyyi fi suñu kilifa diine yi ndax seen ñaan yi am na solo ci njaboot gi donc di siyaar képp kuy sénégalais rek képp kuy citoyen képp kuy patriote. C'est vrai que ça fait un bout de temps def ma vidéo boo gisee nag may gëj a def vidéo léegi-léegi bëgguma di génn di wax loo xam ne doy di la damaa bëgg rek saa yu ma génnee rek li may wax sénégalais yi nañ ci gis seen bopp ndax man sénégalais laa bëgg Sénégal rek laa gëm te am naa yaakaar ci Sénégal moo tax sama yaakaar du tegg ko ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey jiite réew mi muy son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. am naa ci yaakaar lool ndax li ma gis ñu koy def ci réew mi di ko liggéey di former ay ndaw ñoo xam ni doo fay dara gratuitement ci technologie ci science ci lépp loo xam ni muy futur du monde te doo fay gratuitement ak yeneen yoo xam ne ñoo ngi koy def ci ay logement yoo xam ne di bàyyi xel askanu Sénégal ci mbay mi ñëpp gis nañ ni li ñuy bay ren ci ceeb ñëpp gis nañ banaana tey kenn dootu ko importer Sénégal kenn dootu ko importer. Les importateurs ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Nous, à travers l'État, cette semaine et la semaine dernière, en moins de 7 jours, nous avons livré 40 camions aux importateurs. C'est plus de 800 tonnes, c'est presque 42 000 cartons et casiers réunis. Donc, production, le Sénégal, le marché est atteint. Nous avons liggéey avec le gouvernement comment attaquer d'autres environs pour faire gagner les bananes. Parce que 10 000 producteurs du Tchakhan. Donc, ce qui est stock des millions de tonnes, donc écoulé après. Nguur gi soog a ubbi buntu yi pour ñu importer li nga xam ne banaana xoolal ma loolu rek musul am Sénégal ñëpp gis nañ soble bi ak pomme de terre bi daawati géej bu leen fàttaliku màggal Touba saako soble mi doon jar 28 000 boobu nguur Macky Sall moo fi nekk màggal gi passé gisoo fenn fu ñu ñaxtoo soble wala pomme de terre nan muñ gars yi am gul fi dara lu dul 18 mois kese leen fam def liggéey yu am solo jëmale ko ci réew mi yaa ngi dégg le ministre de l'éducation nationale ndeysaan Girassi mi ngi naan école bii bu ubbee incha allah mayetuñu benn élève di dugal portable ci école yi muy primaire muy secondaire muy sax privé yi muy lycée mayetuñu benn élève di dugal portable ci école yi loolu ay engagement la yoo xam ni Sénégal mosuñu ko xam mënuñu ko te ñëpp xam na ne portable li muy def ci xale ni muy joué ci xale ak ni muy yàqee xale nga xam ni kon ñoo ngi liggéey kon ku leen compte sa bopp nga fi nekkal ku leen compte ku ne contrôler leen ngir Sénégal mais da nga leen contre pour ses propres intérêts. yéen sénégalais yi vous les citoyens sénégalais vous les patriotes c'est pas ça ne veut pas dire que ñi ànd ak Sonko wala Pastef ñooy patriotes les patriotes mooy ñi nga xam ni dañu bëgg seen réew gëm seen réew naw seen réew nekk ay exemple ñooñu ñooy patriotes et man j'en fais partie. xam nga Lamine Daaru dafa nekk un sénégalais boo xam ni dafa yàgg a topp un projet nekk un patriote bëgg Sonko bëgg Diomaye gëm nguur gi fi nekk yàgg a def ay vidéo jëmale ko ci défense u nguur gi fi nekk c'est vrai que tooñ kenn du ko valider kenn bëggul kuy tooñ parce que bëgguñu kuy tooñ. ñi nga xam ñooy les patriotes bëgguñu koy tooñ sénégalais sax moo bëggul tooñ diine bëggul tooñ diine bëggul ngay wax nit lu ñaaw lu yàlla moo ko njëkk a tere yàlla moo ko njëkk a tere ñun nag fii ku fi nekk sénégalais soit am nga ngëm-ngëm soit yaa ngi ci yoonu murit bi am sëriñ boo xam ni dalay digal di la tere nekk ci tijanisme gëm ko gëm seen sëriñ baa nga nekk ci njàngu mi gëm li nga xam ni moom la Jésus di woote kon ngëm-ngëm yi bëri na te ngëm-ngëm bu nekk la kee di tere la kee di tere tooñ baaxul wax lu ñaaw jëmale ko ci nit baaxul il faut qu'on soit logique man Lamine Daaru dama ko déglu mais li mu wax jëmale ko ci noonu marché man d'accord ma ci je suis pas d'accord fokk ñu bàyyi di jàppale fokk ñu jàppale ñi nga xam ne ñooy nguur gi fi nekk képp kuy patriote képp koo xam ni yaa ngi topp Sonko wala Diomaye ngëm projet bi da nga war a nekk un exemple kenn warul dégg ci lu doyadi
comme certaines personnes ñu koy defee rek ci télévision yi ak réseaux sociaux yi di wax du n'importe quoi ñun dañu war a nekk ay exemple nekk ay modèle nekk ay référence jàppale Diomaye ak Sonko yombal leen seen liggéey parce que nag ku tooñ te kenn yoon daanul sa kaw ñee da nga leen di may lu ñu wax te buñ leen songee am dëgg kon fokk ñu éviter di wax lu ñaaw wala topp ñee seen rythme wala fi njaay dane bu la mbaam wekkee nga fayu mbaam nga ni moom kon nañu jàppale Sonko le premier ministre du Sénégal jàppale son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye gars yi nag mënuñu xëy rek pour 18 mois ñu am des résultats yoo xam ni mën nañu teg suñu loxo mais nag affaire yi mi ngi avancé ay résultats yi mi ngi génn c'est vrai que Sénégal instant bi ñi ñaa ngi ñaxtu naan réew mi dafa metti nangam ak nangam man sénégalais la te lépp loo leen di dundoo maa ngi koy dund waaye nag gëm ni projet bi am ci yaakaar ni bu ëllëgee dina sotti lépp luñ ciy xaar ak di ko ci yaakaar dina nekk moo tax ñu gëm tey défendre tey protéger ñi nga xam ne ñooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne mooy son premier ministre muy Ousmane Sonko gisuma lu mën a tourner sama xel man ba tax may déglu ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb sàcc suñu alal réew yàq suñu alal réew pasaree ko ay milliards et scandales yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ñooñ tey ñoo toog tey di marche ànd ak ñi nga xam ni ñoo doon démb seeni noonu man mënu ma comprendre sax comment se fait-il que ñi doon xeex démb pour Sénégal dem pour Sénégal soqaliku tey ñooñu ñoo wëlbatiku di ànd ak ñi doon xeexal mais non c'est pas vrai non c'est pas ça logique quoi logiqueul kon day wane ni que ñun doon xeex démb lan doon xeex kon am na lu tax ñu ko doon xeex mais Sénégal yi xalaat leen quoi ñi doon xeex ak nguur gi démb nguuru Macky Sall démb tey ñoo wëlbatiku tey di ànd ak nguuru Macky Sall pour contrer ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey ñi nga xam ne ay jàmbar la ay jullit ay ñu ragal yàlla ñu gëm yàlla gëm Sénégal te amuñu xool ñu dara lu Sénégal jëm kanam tey nag ma tombé ci benn vidéo boo xam ni man d'habitude sax duma xool yenn vidéo yi quoi mais cette fois-ci il a fallu ko ma xool vidéo bi pour transmettre ko man samay abonné parce que du ñëppay tombé ci yenn yi donc man c'est mon rôle d'informer bien et juste ñi nga xam ne ñooy topp RTV avec le respect xool leen vidéo bi c'est à vous de commenter man duma commenter ah xool leen vidéo bi après ngeen joxe seen appréciation yéen par rapport ak la vidéo nee naa làmm ñu daaru man ànduma ak moom ci ay saaga ak xaste wax ju ñaaw képp kuy ànd ak Sonko ak Diomaye ànduma ak yow ci wax ju ñaaw ak wax ju tegginuwul nañu wax loo xam ni nañ argumenté li ñu mën a wax ci Sénégal ak li fi nguur gi di liggéey bëri na kon ñu war ñu tal ay xuloo ay waxante lu ñaaw ay xaste non non nañu wax ci li nga xam ni moom la Diomaye ak Sonko def ci réew mi ak son gouvernement ñu xool vidéo bi ñëwaat. asalaamaaleykum président de la république Bassirou Diakhar Diomaye Faye asalaamaaleykum administration Sénégal message bi nag maa ngi koy jagleel président Bassirou Diakhar Diomaye Faye mi nga xamante ni moom mooy président de la république du Sénégal di la jox sa cër ak sa wàccuwaay ma dégtal la lii nga déglu ah. marche caga ji caga ju góor yi ak ju jigéen ji caga paa yi ak caga xale yu góor yi ñu ne dañ doon marche la ma ci gën a nekk nag moom mooy Sonko dégage te dégage seen sëyi ndey yi moo gën a yomb Sonko dégage wu seen sëyi ndey yi mbooleem ñi teewoon ci marche bi nag laa wax tas seen sëyi ndey yi mu dégage wu moo gën a yomb Sonko dégage wu loolu daa dégage kenn Sonko dégage jëlewu fi Sonko de na leer waaw yéen ay xar ngeen ak i bëy ak i xaj yoo xam ne dañ leen a dajale ay nit sàcc xaalis réew mi ngeen di marche pour ñooñ yéen dañ leen a war a toppe comme ay receleur état du Sénégal bi ngeen marché par daf leen a waroon a jàpp ndax ay complice si ngeen yuy daganal ak càcc ay caga yu daje woon ngeen rek ay saay-saay yu daje woon ngeen
ay bandi yu daje woon ngeen képp koo xam ne nag dem nga ci marché bi man boole naa la ci sama wax ji ak ko pour ne yàlla bu mu suñu waa kër yi may seetaan toog bii ñu ne suñu waa kër yi may seetaan dinaa ne yéen ñoo marché démb yéen ñoo wax di ngeen def marché seen sarab nday rek seen sarab nday yéen ñu mag ñi seen sarab nday yéen ñu ndaw seen sarab nday yu jigéen ña fa nekkoon seen sarab nday yéen ñu góor ña fa nekkoon muy mag muy ndaw ku fa nekkoon rek sa sarab nday waaye yow moom ñun fa nekkoon ak waxi nekk réew mu leen di ngeen doon marché naan di ngeen di jéem a def jéem a xam Sonko di wax yéen ña fa nekkoon yëpp seen sarab nday saa yu ñu neewoo saa yu ñu tëddee saa yu ñu xoolee ngeen nelaw ngeen lekk ngeen naan seen doxati nday. Monsieur le Président dama am message bu yomb te woyof bu ma lay jagleel parce que yow la ñu dénk réew mi te biñ la koy dénk kenn dénku la ko ci turu Pastef dañ la ko dénk ci turu sénégalais yépp parce que jamono boobu Pastef existeetul te ci ñun Pastef existewul parce que ñun suñu justice toujours dañ koy jox dëgg. Monsieur le Président Macky Sall di le président sortant de notre République bi muy dem daf la bàyyee ay documents classifiés yoo xamante ni ñun am nañ ci lépp luñ ci war a am lépp luñ ci war a am rek am nañ ko te dinañ ko topp ba mu sës bu jaree suñu bakkan bii dinañ ko joxe bu jaree ñu yor ay kàddu comme ñii nga xamante ni nee nañu ñoom parti Pastef la ñu àndal ba kenn amul droit génn ci mbedd mi joxe sa naqar te ñoom ñu amoon droit génn tojate dëkk bi taal dëkk bi ne dañuy manifester ñun ñu génn ci yar génn ci teggin génn ci respect ak respecter la étant président de la République respecter suñu administration génn def suñu doxu ñaxtu ba pare dellu suñuy kër kenn neewul sàcc nañ sama téléphone kenn neewul toj nañ sama oto kenn neewul dajji nañu Auchan kenn neewul toj nañu Total kenn neewul xasuñu tamit benn kilifa diine ñu jàkkaarloog seytaane bi ñu war a jàkkaarlool wax ko li ñu bëgg a wax. xam nga lii mooy li may wax rek sànq ci réew mi man damay poser une question quoi dama bëgg a laaj Assane Diouf lan mooy son problème ak le président du Pastef ou bien le premier ministre du Sénégal son premier ministre lui lan mooy problème am ak Ousmane Sonko maa ngi dégg chaque fois mi ngi nett li xew ci diggante Sonko ak Barth moom mi ngi ci camp Barthélémy Dias mu wax ni Sonko a trahi nangam ak nangam man dama bëggoon moom mu dem déglu Sanu Diouf bu dee bëgg na xam lan mooy politique moom dafa nekk ci politique mais xamul luy politique Ousmane Diouf xamul luy politique Assane Diouf parce que le fait que ñi bokk ci yeneen parti yi nekk ay conseillers à la mairie de Dakar ñu tourner le dos à Barthélémy Dias yaakaar naa ni boo xamul luy politique doo am comportement bi wala ngay réagir nii ñu eggale vidéo bi. Monsieur le Président dëkk bi ndeyu kenn moomu ko bàyyu kenn moomu ko Abdou Nguer mi ngi ci kaso bi ñu jiiñ ko ay saaga man Assane Diouf ci kaso bi laa jóge ñu jiiñ ma ay saaga Badara Gadiaga mi ngi ci kaso bi ñu jiiñ ko ay saaga leneen li ci des ñu koy bañ a dégg mooy libéré Farba Ngom libéré Moustapha Diop libéré Dansar libéré Khadim Ba libéré Lat Diop libéré Assane Sagna libéré même Mansour Faye nga xam ne ñooñu ñëpp lenn dong moo leen yóbbu kaso mooy maanaam Macky Sall la ñu àndaloon di liggéey man maa leen ko wax barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ngeen jot ci Macky Sall parce que ñun ñoo tàmbali xeex bi ba jële fi Macky Sall ñun ñooy taxaw xeexal Macky Sall ba mu am jàmm mook njabootam yépp te yéen du ngeen ci mën dara. asala ilaha illallah
lii de ku ma ko waxoon du ma ko gëm mukk laa ilaaha illallah ay Sénégal fu ñu jëm léey est-ce que oh ñu eggali vidéo bi gis ngeen du da ngeen a réew da ngeen a defe ne yéen seen ndey dafa moom réew mi wala seen baay dafa moom réew mi déedéet monsieur le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye jox nañu la 72 heures man Assane Diouf maa ko wax 72 heures lañ leen may gis nga ñii seen kàddu yi ñu yëkkati nii wallahi ñoo leen ko dàq fuuf wax naa leen ko budul benn du ñaar bi ngeen di nàmp weenu gatsa fekk na ñun ñu nàmp weenu ñappal dëggal ba pare cibb ci xorom si xëpp ci ñoo leen gën a yaree di ko junni yoon ñoo leen ëpp fit junni yoon te li ngeen di bañ day continuer billahi wallahi fii ba 2029 ñun ak yéen la te ki tax ngeen ñuy saaga wallahi du mës a nekk président de la république bu Sénégal bii mooy dernière chance am rëbina mbedd sax dootu ko jiite ci Sénégal comme ni ko gone googu waxe ay ba leen ma de ay réew ma jàppale quoi xam nga man dama bokkoon ci fans bu Assane Diouf yi donc jamono yi mu nekkee États-Unis quoi donc man ci fans mi laa bokkoon parce que depuis l'indépendance ba nee naan Macky Sall mooy 4e président du Sénégal ba bu ñëwee Sénégal yi amoon na espoir ci moom donc yaakaaroon ni bu ñëwee dina dindi lu bëri quoi ci ñi nekk ci réew mi actuellement nii li ñuy liggéey nii Macky Sall ma ko doon def donc teg ci réew mi ci yoon parce que ancien système bi moom war ci yoon bokk Assane Diouf nekk un activiste aux États-Unis saaga yi nag moom mosuma ci ànd comme ni ma wax ci sama vidéo bi rek man mosuma bëgg nit kuy dépassé di wax ay yoo xam ni yu débordé quoi donc yooyu mosuma ci ànd mais j'ai été un de ses fans quoi parce que mu doon défendre mu doon xeex pour son pays tëj nañ ko fi prison tëjaat ko fi fekk nañ ko dëkk këram en direct moom muy vidéo moom Assane Diouf en live police jël si ko këram mu daj lu ne ci nguuru Macky Sall Sénégal ñu dem ba tollu jamono joo xam ni Assane Diouf li mu doon xeex moom mooy Sénégal kenn ñemul wax kuy wax yaa ngi tiit ndax gars yi ñoo lay mettre en l'écoute wala WhatsApp sax nangu woon ñemetoo sax di vidéo ndax gis nañ fi chanteur bi nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu tur bi laa fàtte waay jël nañ ko ndax wax ji mu wax ci WhatsApp bi gars yi jël ko këram Sénégalais kenn ñemul wax tout le monde est terrorisé Assane Diouf bokkoon ci ñu doon xeex droit Sénégalais yi tey bu ñu demee ba liñ doon xeex ñu am ci ndam yow ñi nga doon xeex démb nga xam ni jubuñu te doxuñu ci lu jub yàq réew mi jaxase ko sàcc suñu alal yow nga xam ko gis nañ fi Covid bi li Mansour Faye def yow nga yàgg ci interpeller Sénégalais yi di ci wax di défendre l'intérêt national tey su ma la gisee tey man laa wax de man su ma la gisee ngay ànd ak ñooñu non man dama lay waa ñu Sénégal fu ñu jëm ñu fa lañ jëm kon boog day mel ni kon li nga doon défendre pour les Sénégalais gëmoo ko kon li dal xurum xaak moo la dal non il faut qu'on arrête aussi man d'accord naa mënoo nga opposé wu sax demal sa bopp mais bu rallié wu ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon depuis indépendance ba léegi di foy réew mi man foofu laa contré foofu kese laa contré mais am nga droit marche am nga droit révolté wu am nga droit xeex say droit mais en retour nga demaat ànd ak ñi fi nekkoon démb yàq réew mi sàcc réew mi di terroriser Sénégalais yi leen menacer arrogant yow nga retourné encore di ànd ak ñoom non man na foofu laa contré quoi foofu laa ànd ak yow foofu moom ànd ma ca yow Assane Diouf non sérieusement nag non ànd ma ca yow te ku digg affaire bi na la def rek quoi. bii mooy dernière chance am Bassirou Diakhar Diomaye Faye man la Assane Diouf maa la yóbbante message bi boo ko déggul Absa Faye Absa ñun xamante nañ bu baax
ci biir plateforme yi ci jamonoy OSR Monde ak Assane Diouf officiel nga nekk fële ci France ñuy xeex bas même yow yaa ngi woon biir OSR lépp di ay plateforme yoo xamante ni ci jëmmu Assane Diouf la soqe ko ak fu mu mënti mujj nag kàddu bi gën a oyof gën a diis gën a yomb mooy 72 heures lañ leen may ñii bu fekkee ne justice lijjantiwu ko lu ngeen dégg rek ñun la wallahi billahi kenn gënuñoo ñaaw làmmiñ ci réew mi kenn gënuñoo xamadi ba pare kenn ëppalewuñu ci réew mi ba pare dëkk bii benn caga dong la am benn caga rek la Sénégal am mooy ki tàggoo woon këram dox 2 kilomètres dem di wër hôpital bu ñuy faje ndigg luy metti bu ñuy tuddee neex ta rafet romb principal romb Dantec romb Fann romb Abbas Ndao fépp hôpital yi clinique yu baax yi dem di wër hôpital bu ñuy tuddee neex ta rafet loolu la Sweet Beauté di tekki yéen waa Sénégal bu ñu kenn fontoo. gis ngeen lii mooy vidéo bi xam nga Olof Njaay da ne nit na la tooñ pare nga toññor bi ko yaakaar naa noonu la de ma xalaat dëgg ñu olof maanaam nit nan la tooñ pare nga toññor bi ko maanaam nga wëlbati tooñ bi yow moom kon yow yaa tooñ parce que yaa ngi boole te li ma gën a naqari mooy il faut qu'on respecte suñu institution yi parce que kuy tudd le président da nga war a wax son excellence le président de la république nga jox ko respect bu ko sàllaw Sonko c'est le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko c'est le premier ministre du Sénégal il faut que ñu respecte suñu institution yi tey ku fi wax lu ñaaw jëmale ko ci nguur gi ñu jàpp la ñu ne dañuy jaay doole tàttu la ñuy def mais Sénégal ñun suñuy valeur ak suñuy tradition ak suñuy culture nanguwul ndaw di wax naka su dul noonu ku ko mat kilifa lan mooy démocratie li mooy démocratie wax lu la neex lan mooy liberté d'expression wax lu la neex wax lu ñaaw lu ne nga demee ko ci nit sa kilifa non il faut qu'on arrête aussi il faut qu'on arrête Ousmane Sonko mooy premier ministre du Sénégal neex naqari kenn mënu ci dara jox leen ko cër et du respect mais nag kër na day am kilifa de kër non day am kilifa parce que mënoo jóg wax lu la neex ki nga xam ni moo la jiite ci réew mi nekk sa kilifa mu neex la mu naqari la nga jóg jàkkaarloog sa téléphone yàq ko li neex xamee lu la neex te da loo ci fekk kër day am kilifa. joxe leen seen commentaire ak seen gis-gis par rapport ak contenu bi abonnez, likez, partagez le maximum la vidéo. RTV, le respect est réciproque.